Baldé ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax gëj nañ koo gis donte nag am na benn suspension ba am ci moom di ñaanaat waa CNG ñu baal ko mois de juillet mu ñëw war a bëre ndax am na combat moom ak ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Yoff dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ko suivre à travers Kewel Info. maa lay fay Fatma Dia naka bu nag maa ngi nuyu Mor internet bi di nuyu Dia jëpp waaw di nuyu sama jabar ak sama yaay bu baax a baax ak sama famille papa yu yëpp ak sama famille yaay tamit di nuyu waa Pikine di nuyu waa Maris bi ma dëkk. kañ nañ laa gis ci làmb depuis combat Ama bi suspension bi fan la toll mais dañ waaj ñi sant yàlla nag ndax taw féex la waaw mënoon na demee leneen mais lu gën la ci ñun parce que yàlla ñu ko teg dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax. mais ci loolu mois de juillet am nga combat yak Thiatou Yoff mais balaa boobu suspension bi gëm nga ni mu jeex. ah yàlla xam de ñu nag boobu xamuñu yàlla su dee woon suba dañ koy teggil da koy tegg incha allahu rabbi lépp ci moom la dépendre rek. waaw mais yaa ngi continuer say entraînement ndax kii sax xam ne ni nga entraîné ah macha allah. incha allah ah ñu ngi sant daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. waaw. Prince Modou Anta coow li bari na tey da nga ñëw soutenir sa frère tey nan nga gisee tey combat bi. xel dal na ci parce que ñoo ànd entraînement bi lépp combat bi yëpp presque moom moo ko ànd ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax ndam lu koy njotob sax ndam loo xamante ni moo koy def sax roi des arènes ci barke Alxuraan. ki bi bëreel xam nga ko. bu baax a baax a baax moo daan te kat moo sañ a wax xamoo ko ñun ñëpp xam nañ ko bu baax a baax jàmbaar la borom baax la sax moo tax mu may presse saas mais ñu ngi ñaan yàlla presse lii saas bi rek waaw. mais dégg nañ moo daan te sànq dafa tuus ne na ñoom ñëpp maay seen baay ñu dégg ko mu ne combat bi sa waay ëpp ko doole te dégg nañ beneen coow que ne Prince ni mu signaturé su ko bëree ak moo daan ta mën na làmb mën naa yàq. non presse moom amul lu ñu koy conseillé jàpp sëgg jàpp sigi mu jeex te noonu lay demee incha allah. te yow loolu ngay waxaat. waaw. sëgg jàpp sigi mu jeex lu leer. mais mën na koo def moo daan ta. bu baax a baax. mais gisoo moo daan ta. waaye gisoo presse xoolal jool bi. gisoo moo daan ta état physique. non macha allah entraîné na moom par rapport ak première signature bi nu mu meloon nag yooyu am na amélioration bu baax a baax mais presse tamit da say constat boobu ba léegi mu ngi entraîné du bokk waaw. mu ngi doon gis nañ Pikine defaat 100% loolu nan nga ko gisee. waaw loolu suñu avantage la ñun ñëpp ñun surtout ba ñun ñii nga xam ne ay presse Pokola ñun ñëpp suñu avantage la parce que am nañ chance di contact ay Eumeu Sène Boy Niang Ama Sokh Valdo Grand Manick ay Zambala Boy Niang et cetera am nañ chance boo xamante ni ñoom amuñu ko woon ñun ñoo siy bénéficié wu. espérons rek xam nga affaire yi lépp xool la waaw xool yi suñu àndee rek léppay sotti incha allah rabbi. beneen bi tamit ko combat amaat na combat ñu gis ni sorte bi mu def Jacob la njëkk a gërëm Kumba Baldé taxaw gërëm ki nga xamante ne moom mooy Jacob ñu gis ni Pathé Baldé premièrement maa ngi gërëm Jacob donte xale nga mais ci côté reste da nga teel a jël say responsabilité ñu gis ñoom ñëpp ñoom ñoo ko ak taxawaay bi nga taxawaay kenn mooy Pokola ak tamit ban message nga leen di jox muy moom ñang baala ainsi de suite ainsi de suite. mais ñun ñëpp ay frères ren xam nga affaire yi moom méttiwul ku nekk sa jaar-jaar yàlla tudd na ko loo war a am yàlla tudd na ko fi nga war a jaar ala kulli aali mu lay neex da nga fay dugg mu lay naqar da nga fay dugg ñu ñaanal leen rek mu doon seen première ak seen dernière parce que loolu day gën a yee da lay xamal àdduna xam foo war a teg sa tànk surtout soo doonee borom tuur am na yoo xamante ni dala dul war da ngay xam sa bopp bu baax a baax a baax du ngi doonu lii bi nag du ñun yàlla la yàlla booy dogal rek billaay lépp yàlla la. combat bi mu jëm moom ak Diène Kaïré ñu dégg ñu ne Diène Kaïré ku mu tolloolu doole doo ko daan gis nañ ñoom ñaar nattante nañ Diène Kaïré dégg nañ mu ne combat bi du wax jëf la par rapport ak Pokola tey nan nga gisee état physique bi combat ak Talfa daa am loo ma waxoon mais combat bi nga may wax. non wax naa la ko nee naa la kuy bëre bu sew Pokola da ko dépassé ay bëre yu sew yooyu doonu ku koy bëre rek moo la mën parce que dafa mën bëre moom yàlla da ko defal loolu doo la ci moom dafa mën bëre lenn dong lañ koy joyal entraîné sérieux bi su ko defee amul ku ko mën si àdduna billaahi wallaahi dekkul dama koy wax parce que sama rax la wala dara mais dama koy wax en tant que dama ko xam su ko saawee entraîné xam ne yaram bu mu yor amul benn moromam bu ko yor nu mu bëgg a toll mën na ko toll waaw Pokola boobu Pokola la billaahi. mais moom Diène Kaïré yow dama ne Pokola yow
Pokola daa mel ni yow ay reetal la. non ay ree la may def kay Pokola la de. bilaay. mais ki muy bëreel Diène Kaïré nekk champion boo xamante ne kon li ñuy wax làmb daa am mais combat boobu est-ce que dina nekk combat bu yomb ci. non moom c'est à saluer Diène wax dëgg fa la ndax su nekkoon keneen découragé na ba bàyyeeku mais heure boo ñëwee da ngay gis day indi état de forme bu baax xëy na yàlla tudd dafa war a am ay defet rek parce que ba muy ñëw tamit daan na ñu bëree bëri ay moromam yu bëri day yaa dee oo yaa dee baa waaw mais ñu ngi ñaan yàlla Pokola daan ko jël bu gaaw sedd guy ci barke Alxuraan parce que revanche yu bëri yu Pokola war a régler. ay revanche yu bëri. waaw yu Pokola war a régler. comme nan Pokola juddoo ko soo gisee Pokola nga laaj ko. mais ani Ama. mi ngi France. mi ngi fan yi def na benn opération dañ doon wax Ama chaque jour buy bëree dafa am blessure mais tey opération bi mu def am na ñu ne enfin mais tey Jacob état de santé Ama Baldé. ah wax dëgg fa la yàlla lu ma lay wax rek man moom lu ma gis laay wax gisagu ma ko du ma wax dara espérons dem na faju ji yàlla na wér ak jàmm ci barke Alxuraan ba delluwaat indi tamit état boo xamante ni voilà mu ngi noonu loolu moom bëgg nañ ko. Ama incha allah su wéree ku munul dànkam. ah su wéree dafa war a jubluwaat ci entraînement yi rek xam ne waxuma lamb moom àdduna ñëpp a koy bëggee waaw Ama su daanee feet la su daanoo nag ñëppay feebar. mu ngi noonu. sa grand Eumeu Sène jël combat mu mag Franc combat bari coow ba li nga wax rek Franc ba dafa am ay adversaire li nga xam te ne moom mooy Pikine te déggoon nañ la nga ne tey bu bëree kii kenn ku nekk tey bëree ak sa morom mais tey combat boobu nan nga ko gisee ndax gis nañu jugee na ci Ama est-ce que tey Eumeu Sène bi mu dal baax. waaw lu ma waxoon contre Ama rek laay wax. Franc moom champion la c'est à saluer moom tamit dañ koy nuyu bu baax comme li ma wax rek ku parewul mënoo koo daan il faut nga pare fépp muy entraînement côté mystique ak lépp Eumeu Sène moom seen xel dal na ci moom bu baax a baax a baax parce que ba léegi mu ngi ci entraînement yi mu ngi ci lépp waaw di ko ñaanal ndam ci kaw Franc waaw parce que xam nga gars yi ñu ngi bëgg a sonal daal ay Franc yeeg yooyu waaw ñu ngi bëgg a sonal torop mais yàlla baax na Eumeu Sène yàlla da ko yàlla suturaal defal ko ndam lu kawe barka Alxuraan. mais tey Eumeu Sène lan moo ko war a war ci combat bi ñu gisee Franc dafa dugg même pas un mois mu duggaat. contact rek kese lamb ji amul yëkkati poids amul soo amul mascarar contact rek a si am waaw day contact rek. Boy Niang tamit war a ñëw le 22 ci combat am ak 100% yaa ma gën a xam comme ñu ngi si 100% bi ñaar dañ koy jaaral bu baax a baax dab frère moom gis nañ ko moom kenn du ko wax entraîneur kenn du ko wax ay liwal dañ naan ko yokkal rek xam ne moo ko Eumeu Sène yëpp ñu ñuy bëreel ñoo gën a naqaree bëreel ci àdduna waaw parce que dañoo seen xel dafa dal seen xel a dal ci làmb ji mu ngi noonu muy rëg-rëg muy Franc seen xel dafa dal parce que dañoo compétir ba mandi bëre. yow mi ngi lay xaar ba tey de. waaw yàlla baax na. mu xaar la fi may tàggatoo ak yow Ama Dia def benn geste boo xamante ni war a ñëw jël benn combat boo xamante ni dippee ko sa maam sa xarit sa lépp muy Père Falaye Baldé di ko rendre hommage combat boobu nan ko gisee ak bu nga gisee li nga xamante ni moom la communication. waaw motivation bi macha allah Ama Dia moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax parce que lii moom yaakaar naa ne waroon nañ koo def bu yàgg mais moom comme yàlla may na ko xel bi ba mu def ko rek ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax te di koy jaar yàlla tamit mu réussir si mu jugee ci doon promoteur bu gën a mag ci àdduna bi ci barke Alxuraan. mais tey mën nañoo xaar Jacob moom it ci kàttanu yàlla indi li nga xam te ne moom mooy drapeau bi. incha allah sama drapeau maam gañ baa koy incha allah rabi waaw. maa ngi lay kontaanee. jërëjëf. waaw yàlla baax na. mu xaar la fi may tàggatoo ak yow Ama Dia def benn geste boo xamante ni war a ñëw jël benn combat boo xamante ni dippee ko sa maam sa xarit sa lépp muy Père Falaye Baldé di ko rendre hommage combat boobu nan ko gisee ak bu nga gisee li nga xamante ni moom la communication. waaw motivation bi macha allah Ama Dia moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax parce que lii moom yaakaar naa ne waroon nañ koo def bu yàgg. mais moom comme yàlla may na ko xel bi ba mu def ko rek ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax te di koy jaar yàlla tamit mu réussir si mu jugee ci doon promoteur bu gën a mag ci àdduna bi ci barke Alxuraan. mais tey mën nañoo xaar Jacob moom it ci kàttanu yàlla indi li nga xam te ne moom mooy drapeau bi. incha allah sama drapeau maam gañ baa koy incha allah rabi waaw. maa ngi lay kontaanee. jërëjëf.